ñun ñëpp wallaay Achim d'accord nan ne ñun ñëpp nag Sénégal yëpp d'accord nañ li ñuy xaar ci ñii di gouvernement wu Sénégal mooy ñu wàññi dunduk askan bi ci côté yëpp ñun ñëpp ci loolu lañ d'accord voilà non question la wallaay Achim question damay laaj bu dee ñun ñëpp d'accord nañ ci ngeen may ñu 1 minute seen temps bëriwul 1 minute seulement ñu fexe xool yoo xam ne ñun ñëpp buñ toogaat suñu biir dina kii kët li mu wax na dëgg kii kët nag wax na dëgg am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen alaay Achim merci beaucoup nañ ko def waxtaanu xel. nañ ko teg ci xel ñu mel na koy brainstormer rek tempo parce que là c'est important pour moi et ça doit être important pour tout le monde xam le wax bala ñuy def commencer suñu waxtaan dañuy joxe misaal bu ndaw ci li xew ci réew mi maanaam li nekk ci réew mi dañ ciy jox misaal mu ndaw a ndaw te misaal bi dañ koy joxe ci jaaykatu ndékki bi daa teg taabalam buy jaay ndékki mburu la ak soos yi muy def moo xam ndambe spaghetti ñoom macaroni ak ñoom thon ak ñoomin seen laal café tuubaawam ci wet gi ak du teewam par exemple mooy jaaykatu ndékki bin xam ñun jaaykatu ndékki bi ci boppam daan jaayee pain fukk ak juróom daal la ci defal mayonnaise fukki dërëm nga laal ci sa ñebbe ndambe lu mu mën a doon fukki dërëm ba fukk ak juróom nii lañ xamoon ñun 5 ans ci ginnaaw avant Macky Sall di yàq réew mi daal xam la ñuy dox Macky Sall jàpp réew mi ñépp na dund gi daa metti ñoom it jaaykatu ndékki gi na dund gi daa metti ci ñoom it li ñuy jaay ndékki ci la ñuy dund ñoom it faaw ñu yokk seen ndékki pain dem 1 ñoom ñuy jaayee xaaj bi 100 francs di jaayee pain bi 1 comme ñëpp yokk mayonnaise na pain libre bi potu mayonnaise bi daa cher kenn dootu ci def fukki dërëm 100 francs lañ ciy def am na sax ñoo xam ne miisu pain bi 150 lañ ciy def moom lañ ciy nangoo def mayonnaise ndambe gi nga daan am fukki dërëm mënatoo ko am ci 100 francs léegi dem na ba 150 mburu yëpp ku ci dem jaay pain libre mayonnaise ak ndambe gi 150 lan lay facturer wala 200 sax léegi 500 mënutoo ci am pain mayonnaise ak ndambe ak café lii mooy lii dëgg moom jaaykatu ndékki bi nii la doxale ñu nangu ko ñun sénégalais yëpp ñu nangu ko di ci dem di jëndi parce que dañ na dunduk sénégalais yi moo metti kon ci ñëpp la méttee ku ne am na droit la nga doon def nga yokk ci la neex dund gi di gën a metti rek ci ñun gouvernement bii ñëw ñu ne leen kët ñëpp d'accord ci ne dañ leen nee na Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye dañoo bëgg dunduk sénégalais yi yomb ñu ne nu ñuy def ñoom ñaar ñu lambari ba ca commerçant yi weñ seen loxo na tàppit ca la ñuy def lu bëri nag commerçant yi yooxu woy fu ñu jëm ñu forcé la amee syndicat yi dajaloog moom nangam ak nangam ñu def seeni pexe ba ne tàppit par la force ca commerçant yi mburu ma daan def 1 ñu ne ko tàppit ci boulanger bi suukar ñu ne ca tàppit delloowaat ko 1 moom libre bi den 1 ngeen waa libre dëwlin ñu ne ca tàppit ceeb ñu ne ca tàppit maanaam li commerçant yi doon am lépp doon ko jaay mu metti lool ci Sénégal yi ñu ne tàppit lépp ngir bëgg a yombal dunduk Sénégal yi waaye ñun ñi ñépp nañ leen seetlu ba tey kala doon wax mburu mi daa cher léegi ba tax mu yóbbu ndambees fukki dërëm jógu ko fukki dërëm yóbbu ko 100 francs wala 150 taxul mu jële waat ko 150 yóbbu fukki dërëm ba mburu delloo 1 suukar gi taxoon ñu naan café gi yóbbu nañ ko kaas 100 francs taxul kaas dellu si waat fukki dërëm
ak yeneen ak yeneen yi ci biir yëpp soble li muy wàññiku li pompiteer di wàññiku boo demee soosu soble lam doon jar jamonoy Macky Sall 200 yéen la daan defal nangoo soosu soble ci pain mbuusu mburu kilo kiy jaay ndékki nangu cee wàññi leen maanaam fa mu nekkoon ci ndékki fa la nekk pourtant moom de yooxa gi mu yooxal dund gi daa met tax nañu yem ci commerçant yi na tàppit lu bëri loo xam ne moom la doon jëfandikoo te taxul dara ci mu wàññi ko gis nga misaal bii ma leen jox ci ndékki gi moo am ci secteur yëpp transport bii ngeen gis tata yi bi ñu ne dund gi daa met ñu jël ko génnee fi ticket wu 100 francs yóbbu ko 150 ne mooy ticket yi bi nguur gi ñëwee fexe ba wàññi lu bëri ci ñu Sénégalais yi doon dund dans de première nécessité taxul transport bi ñoom dawal compréhension xam ne dañoo war a wàññi ñu wàññil Sénégalais yi seet ci ñu ne ci tàppi tuuti dellu si waat ko 100 francs pour ñëw du doole yeeg élèves yeeg ñoom it seen ñi daan dem ci bus yi dama ko ñëw ku ne da nga ca yokkoon bu gënul yokk wàññikul Touba gii booy dem ñëwaat 12000 ngay fay oto bu ndaw pour mën a dem Touba ñëw sal dëkk boo xam ne salaire de base 80 000 xam nga ñoom nga ñëw ci immobilier ñoom ñëpp lu ñu doon layoo mooy dund gi daa métti ci ñëpp la métti ku ci nekk la nga doon loué 150 000 jamonoy Macky Sall nit ñi ka génn keneen kii ñëwaat da nga cay yokk ay chiffres yu soof ay 170 000 165 000 da nga koo gën a yokk mu gën a métti te pourtant li nga doon kaas yow muy sa dund daa métti lu ci bëree bëri wàññil nan la ko lu ci bëri wàññil na la ko ñu ñëw ci domaine yëpp boo ci jël noonu la baykat bi lànk fa mu taxaw la taxaw pourtant wàññi nañ ko engrais wàññi ko semence j'accompagne ko yokk subvention yi nga gis ki daan jaay ginaar ñu wàññi aliment ñu peut-être seen bët saako aliment lam jot wàññi ko lu bëri taxul ginaar ma jóge woon 2000 dem ba 3500 fam nekkoon fa la nekk ba léegi moom 3500 yooyu léegi sax nga dégg ku ciy teg ay 250 ay 3750 te du doon ganaaru dara nga ñëw nen lànk wàññikuwul fam ne woon fa la ne te aliment wàññiku na lii mooy dëgg accord de pêche yi jën fam nekkoon daa gën a yokku daa gën a métti pourtant accord de pêche yi nga xam ne moo taxoon ñu naan jën amul moo tax jën métti Union européenne dégagé nañ suñu maire bi jën yi jekki nañ fi tuuru fi ay fan taxul mu wàññeeku yootaa ku dem marché boo ñëwee di bëgg a jooy transport bi ñu doon taafantaloo ci quoi daa metti léegi bañ dem nañ ko sax ba toll ci ku indi ay bus dans le but de wàññil Sénégal yi seen dund li nga bëgg ñu tojati bus yi 100 millions di ko toj na la kat boo fi indee sa bus yi day wàññi Sénégal yi seen paas day tax paas yi day yomb day yàq marché bi mooy tax may laajte man ñun ane lan la ñu bëgg bu fekkee ñun ñëpp dañoo àndandoo ne état wu Sénégal na wàññi dundu Sénégal yi waaye yow la nga nekk bu ko kenn laal tailleur bi du nangu ñu laal ko artisan bi du nangu ñu laal ko baykat bi du nangu ñu laal ko commerçant bi du nangu ñu laal ko transporteur bi du nangu ñu laal ko kon kañ la dunduk sénégalais yi di yomb kañ lay neex bu fekkee dañoo bëgg dund gi wàññi ko fépp il faut ku ci nekk côté ba nga nekk nangu ñu laal ko transport bi faaw ñu wàññil ko sénégalais yi dafa cher location bi faaw ñu wàññil ko sénégalais yi dafa cher denrée de première nécessité faaw ñu wàññi ko sénégalais yi dafa cher yàpp xar ñoomin seen faaw ñu wàññil ko sénégalais yi dafa cher te domaine yëpp buñ ko wàññi woon domaine yëpp ñëppay xam ne réew mi wàññi ko la mais kenn bëggul la nga nekk ñu laal ko kuñ laal sa secteur nga jóg yuuxu syndicat yi jóg grève yi tàmbali Bassirou Diomaye Faye yàq Ousmane Sonko bu ngeen bëggee noppalu dem leen fee ngeen langal caabi palais bi ngeen langal ko fële ca place de penc ma ki ko war a récupérer ñëw récupérer ngeen dem abal leen man réew bu ngeen génnee sa bu dëkk da ngeen fekk réew mi du baax astafurlah esprit bu négatif boobu sax bàyyi wax réew mi day baax par force nañ def commerçant yi la ñuy def ñëpp wi ñaar seen loxo wàññi lépp par force waaye yow maa ngi mer de xaw naa saayin kay ala su ngeen bëggoon développé yëpp sa xajul ci 9 minutes yi 1 minute donc laa ñaanal